yow téere téere professeur Sankhré bi liir nga ko? Waaw, du ma la nëbbu. Xam nga sëñ bi, danaa jox benn anecdote. Xam nga lii téere sa professeur Sankhré téere kër gu mu nekk. Ma su ne ko sama kër maa koy faral ci douche. Am téere bi su ma ko amoon du faral sama kër ci douche sama douche kër laa koy faral. Lu tax? Parce que dama lay jox benn anecdote. Amoon ko Ibn Mayab benn waaye bu bon la woon. Nekk amoo jëriñ dafa bind benn téere di xas seen tijani te nag xas seen tijani fa la mbon fa la commencé fa la jeexee du dëgg loo gis am na imam imam anbiya wa mursalin kan la imamul anbiya wa mursalin kan la du Mohamed salaahu salaam c' est dans Mohamed xoolal yonente bi salaahu salaam kenn jox ko gëddam Sénégal kenn jox ko gëddam maa bëgg yonente bi waaye de bu ñëpp bëgg yonente bi comportement pas-pas la ci la ilaha illa ak comportement ci Mohamed rasulullah qul in kuntum tuhibbuna allah fa tabi'uni yuhibbukum allah wala yaghfirunakum wallahu ghafurur rahim léegi téere boobu nga may wax Ibn Mayab ba mu bindee xas seen tijani fenal ko à l' instar d'un certain lot ku bon koo xam ne moo gën a bon sax Mayab mi ngi fii doxatu bind na deux tomes fenal tijani fenal xas 203 say jaay téeméeri wala yu ak ñett wax ay fen sotol tariqa yëpp turux yëpp dal ci kaw ñëpp dégg nga léegi mi ngi fi doxantu xel waxu ko dara Cheikh Tidiane Gueye moo ko tontu je financé l' opération libre man maa ko financé fu nekk la dem kenn ñëpp bañ man maa génne xaalis financé ouvrage bi mu tontu ko gaañu na ndeysaan ci Cheikh te wëluyu la Cheikh Tidiane Gueye avant mu génne adda gis na yonente bi yaqasataan yonente bi ñaanal ko jox ko loxo ko xam am na ngërëm na yonente bi sasa ko yàlla yërëm wala wax ma dëgg maa mi di wax yow pour wane si émission jox ma sawar si ñëw démb mag yonent yi ñoo fanaan ba fajar ji xatu ko noo leen fanaanee ak kooku beneen mbir la beneen mbir la wax dëgg yàlla en tout cas gis naa yonent yi sasa ma gis naa yonent bi rek waay man su ma toggee quelques minutes wala mënuma vivre yonent bi man du ma julli sëñ bi loolu dafa mais yéen tam waaw bi nga ko gisee maanaam mun nga ñu si jox tuuti xabaar gis nga la vie du prophète d'abord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni man ku ma gis man nga gis dëgg nga gis tu as bien compris loolu la ñu tuddee façon akbar gis yonent bi il y a des paramètres doo jël un élève de CI nga di ko expliquer un cours par exemple de première année de licence et c' est ça. d' accord na mais tey élève CI boobu yow mun nga am cours première année licence am noo ko ko leeral le danaa la jox bu dee waa billahi wallahi tallahi j' ai 71 ans xanaa kuy fen ba am 71 ans war a bàyyi fen. ñu wér. gis naa yonente bi dem. waaw mu seera ma ci loxoom seera ma bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam gis naa ci kat ci kër doomu sëñ ay tur gis naa yonente bi yaqasata wala ma ma ba ma demee Makka en 2006 ci kanam minute boobu may dégg gis naa yonente bi sama kër yaa gis yonente mais gis yonente bi c' est pas que man ñi ma xam ñëpp xam ne man dama jeex tag ci yonente bi xam nga cofeel dafa day waar. waaye léegi bi nga ko gisee est ce que attends nan bàyyi maa ngi lay tontu ci sa tontu ba mu wax. Sankhare bi tu wax turam sax man maa ngi koy jégalu ci borom. kooku ba mu defee xas seen tijani ki bàyyi Sud la Mignas moo ko tontu. mais ba ma koy tontu téeréem ba mu bind ci Gorosé dëgg dëgg mi ngi naan falan ci coono ma koy tontu ba mu paree mu jël tontu bi jox ko mais da koo jàng rek di alku ba tee daf ko salbu dafa jàng tontu bi jóg ba tee man nag taal man fii ma toll taal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne am nga droit wax man waxuma sax sama maam la loo seer yaay ci waaye li may wax li ci beneen concept moo di Sénégal koo ci dégg léegi bu dee wax naan ma tudd yàlla julli ci yonente bi déedéet bismillahi rahmani rahim allahuma sal sayidina mohammad la nu war a wax boo demee ci télévision yi discipline amatul sëñ bi télévision yi c' est du n' importe quoi amul comité de censure ñu fi dawal léegi ay films Inde yoo xam ne films Inde yëkk ñi ko defar ce sont les intégristes brahmanistes de l'Inde ñoo defar ay films dugal ko léegi dans les télévision sénégalais Sénégal yi di ko seetaan ñu wax namasté di wax ñu ko xamul ay xërëm di gëm loo Sénégal xërëm Sénégal yi di gëm loolu di ko seetaan ñu ngi ni indi ay film brésilien yoo xam ne baaxul tey baaxul ëllëg Marimar bëgg dem xoolal Marimar xoolal en plein bétail ñu ne ko Marimar loo xam ne koo xam ne borom sax sax nga dee bu yàgg. film waa jooju la Sankhare la mu wax. lam boo jëloon l' émission de la mu tudd. Sadakane la ilaha illa la mu wax ci émission ba. moo gën a bon foofu la mu bind.